jalo memo kam ko ko ra matula he dehi wajura wahan na ko ibrahim ita legi nak mo man de nga yen say ma jël ap 10 def ko as wa yen say ma jël 9 def ko 6 yen say ma jël 6 def ko 9 waye na sa xel ta une fois que ma don sa xarit rek man ko xamni def na ma xarit rek na sa xel ta waye il a un secret divin lu tax bari na ay jikit de guerre waye bi ma bëgg extrême fan yi ma ñatt ñu ne ma indil na la parfum ma defé ni parfum yi ma dan indil la ma xol ko nit bi ma soxla dajé gis ni mo bial jogal taxaw sama bëgg ñu xamni lene ci ibrahim mo nek ci oy waaw moy sa mak waye yu ne farut ko leer leer waaw waaw ilay le sauveur de l'humain legi nak Kuko ya ta chung mande chukunga